dama ni bismillah ku doon laajte faali ngoye ngi nii seen produit naturel xarañ 100% bio yegsi na jaaxle jeex na de produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante teg si dama ni la amul benn effet secondaire xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte xarañ benn jeeg mereetu fi jëkkëram kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy wooteel gaaw ci numéro yi 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41 ak xarañ ñëppay xarañ. waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. làmb baaxoon na ak loolu man tey li ma wax nii peut-être que du arrangé Siteu maa ngi xaar pimpi mun na tudd à tout moment sama cere yaay wala dara mais yooyu garaaw Siteu moomu jàmm gën. citoyen la buur du citoyen. mais Siteu jamono yi moom jàmm gën de. te interdire dafa ñu bëri nag ci nan. dañu mais mooy borom jàmm gën bu jógee jàmm gën mooy jóg. non mais attends biir jàmm gën fi Siteu dëkk am na ci ñoo xamante ne dañuy faral Modou Lo. loolu moom day am biir parcelle dafay am ñoo xamante ne dañuy faral Siteu. mais ñooñu ni ñu waxee peut-être que man buur wax dëgg ne fa yàlla mun naa ne sax kilifa la ci man xam nga. mais lenn du neex mooy que nga ni 32 fois bu ñu bëree da koy daan loolu de man soo ma ko waxoon man mi sax su ma jugee su ma jàddee su ko dinaa ne garaanal la sax nu mu tuddati nu ko Siteu Biram Yaasin mooy faram garaan ngàtt wata buur xam nga ñi leen nuyu ñoom tam bu baax mais wax dëgg ne fa jarul woon ay menaces yaayu Siteu kilifa la Max Mbargane kilifa Siteu la mais ñoom ñëpp gis nga sortie yi nga xamante ne def nañ ko di dalal ñi nga xam moom moo di buur géwal parce que buur borom njaboot la Fadam aussi tamit borom njaboot xoolal keroog Fadam ndeysaan ci plateau Bantamba dafa wax bu daw yaram mu ne buur wax dëgg ne Siteu nit ku baax la xam nga mu fàttali wax li nga xamante ne moom moo di ay baaxu Siteu ne bu waxee loolu dafa mer rek te nit noonu la tamit dañuy jàpp ne Siteu dafa mer rek man Siteu barke alxuraan karim billaay dafa am bés ma seetaan ko ma naw ko sama rangoñ ñi dafa jege sama bët yi torop jour boobu xam nga mooy ban jour bi ma gisee Siteu ñu ne dafa tabaxal yaayu Fodé bu mu doon àndal kër barki alxuraan jour boobu dama toog di ñaanal Siteu ma ne kii yàlla na ko yàlla def roi des arènes te ñi ngi ko koy ñaanal yéene nañ ko quoi yàlla na ko yàlla def roi des arènes moom Siteu parce que mbër bu ci nekk muy Siteu muy keneen ku ci nekk ñu ngi lay ñaanal nga nekk roi parce que ñoom ñëpp loolu moom mooy seen réew mu def acte bu rafet foofu loolu dafa jafe ngay ànd ak nit mu génn àdduna nga xam lii mébétam loon te mébétam moom la ñu bëgg muy kër nga dem fexe jëndal ko gis nañu ñu muy àndal mu dem fexe ñooñu nuñ tukkee xam nga loolu la Siteu nit ku baax la mais ay ñii buñ ñëwee fii man damay jàpp ne daf ko waxoon pour neexal nii rek mais tere nit ki dugg moom loolu moom waru ko wax dëgg ne fa parce que Siteu tey am na loo xam ne bu ko waxee mais jaama gën ñëpp dañ ciy référé wu parce que Siteu mooy li ma la wax rek tey dafa am nit ñoo xam ne maanaam moomatoo sa bopp day am fooy toll parce que tey Modou Lo mi ngi nii tey bu ne woon parcelle bu fi Siteu dugg wala foo leen gis Siteu def leen ko dara dalay leer ne nit dina tayle ba kanam def ko parce que cofeel bi ñu am ci mbër mi mooy toll foofu tey Siteu dafa war a xam ne moom Siteu bu watoo benn wat da ngay gis nit ñi di ko wat Siteu bu solee benn yére boo xëyee suba gis bàyyi daaw yëpp jënd ko sol ko Siteu lu mu wax bu subaa terme boobu ngay dégg ñëpp di ko waxee donc kon dafa am loo xamante ne bu koy génnee ci gémmiñam di ko wax war na ko xoolaat effectivement parce que warul nekk koo xamante ne dafay insinuer violence mais comme da ngay jàpp ne xaleel la rek da ngay jàpp ne xaleel moom peut-être tension tàngal bi mën na nekk xabtal yi tamit de parce que gars yi ñi ngi jàmb de man de xaw ma de xabtal xaw mais Siteu moom keroog bu doon damaa teg sama xaalis si moom wallaay du ma la fen dama koy teggi acca bu ñu taxawee ci tey nag gis nañ mu defaat leen mooy décentraliser li nga xamante ne moom mooy open press bi jëlee na ko jàmm gën tey da koo yóbbu fi nga xamante ne moom mooy Januar est-ce que loolu nekkul benn xeetu ay xuuxal Modou Lo yooyu wan ne ko dellu naa samay mbokku séeréer yi mànkoo nañ
wax dëgg ne fa pour man de Modou Lo li mu daj ci làmb yëpp loolu dérangé wu nga defee open press terrain bën nga defee ko jàmm gën billaay teewul dimanche arène nationale ngay bëri. mais est-ce que nekkul filtre yi lañ doon bañ gars yi dañ lay rax de dañuy kaalaw sol masque sol nga xam nga Sa Touba nee na fi mu ne nii day dem ba janvier dina dem xam nga yooyu noonu xam naa ak côté mystique beeg yooyu. est-ce que nekkul moo tax ñu isolé wu rek. sono jaara man moom wax dëgg ne fa gis nga làmb fi ko nit ñi teg di ay mystique ak yooyu wala nit da lay def lii non. Siteu nag bu yow bu ñu la fayee xaalis nga dem ba Sa Touba def la loo mënul dindi xoolaatal sa bopp ak askan wi nga wax yëpp yow foofu nga bokk ak yooyu. man pour man entraînement bu doy. fit jom fulla ak fayda boo ko andiwul si làmb andi woo fa dara yii ñeneen yi ñuy def yëpp ay folklore la. tey gis nga John Waar tuus na fa tuus mu neex. sol fa yére njaxasam comme ni ñu amee habitude di ko gis mu defee ko noonu. mais nga defee terrain bën nga defee jàmm John Waar. Modou Lo bu defee parcelle mais gis nga Modou Lo bu daan ñëw day takk ay téere yu bari ñaari làmbam yi mujj bi mu ñëwee takkul dara teewul fa mu daan jaar na foofu yooyu yëpp man damaa jàpp ne amul solo de ay dama Sa Touba moo tax nga jële non waxuñu ne que Sa Touba moo tax parce que li ñuy wax ni infiltré parce que Sa Touba mooy taxaw di insister Sa Touba da lay wax noonu rek loolu bataille psychologique la mais xelam ak fitam wax dëgg neex fa yàlla may ko muy dugg John Waar jamono ji ku ko tegaloon kaamin du waat ni dugg na John Waar dañ waxante dëgg am na yéen loo mënul ne alors buñ nee làmb nag xam ne dafa am boroom buñ nee làmb dañ naan séeréer ku ne xam na ne séeréer yàgg na téye li nga xamante ne moom mooy làmb Yaxya Jóob Yékini nekk na fi roi des arènes nekk xam naa ne bi gën a yàgg ci moom la nekk ñu koy ziar moom tamit tey jii buñ demee bañ ne séeréer dañoo mànkoo ngemb Siteu est-ce que nekkul loo xamante ni itam mën na nekk risque ci Modou parce que ñaara man kenn te ñett du bëri. xanaa kon séeréer yi dañ koy doog a ngemb moom Siteu. waaw mais bi confirmé na ko ne dafa ñibbi dem na ci ay mbokkam. kon de yéex naa dem si ay mbokkam de kon sànq gis naa ko nag muy insister di andiwaat séeréer dafa dekkalaat cosaan. parce que boo ne combat royal man loolu dama ko gis ci Ama Baldé bi muy bëre. garam bu ba papa ji daan solo ak yooyu yëpp. moom la demaat solaat. ñëwaat pour dekkalaat cosaan mais teewul bi mu demee Modou Lo 24 coups la ko dóor. da ngaa compter nombre de coups yi. non 24 la grand ngàtt wataa wax na ko. 24 la mais yooyu du ay Yékini ak yooyu Yékini bi mu fi jógee dañ ko daan. ñaari combat yu mujj bëre yëpp dañ ko daan lii xew suba moom yàllaa ko xam. mun ngaa ñëw Yékini conseiller la. Tyson conseiller la Baboy conseiller la Mbita Ndiaye conseiller la dem si yàlla Fallaye faga 1 faga 2 mais teewul boo ñëwee mu loo daal la loolu mun na nekk xam nga. mais tey champion bu toll ne Yékini ak comme li nga wax yàgg na ci làmb xam na làmb stratégiquement tey mën na digal Siteu. non Yékini am na sortie bu mu mujj def. bi muy wax ni ku si mel ni Siteu. xam nga dafa cité foofu ne Siteu mun na doon dara ci làmb. parce que mbër la yor na bindu mbër bi effectivement il a raison Siteu taay bu mu am. te aussi tamit xale la. loolu am na loolu nag bu ko waxee rek nit ñi daw Modou Lo ak Yékini nuñ fi meloon. mais xam nga tey Modou mi ngi doon jël respect bi mu amoon Yékini mi ngi ko continué am jël jox Siteu. te ñoom ñaar dañoo amoon relation. waaw mi ngi noonu mais du Yékini mooy daan wax dëgg ne fa yàlla man moom. mais am Yékini si sa wet rek nag may na confiance mbër nag. waaw mais boo amee Yékini kii am ay njuga ja ak yooyu si wetam. Papa Sow papa suñu xarit ñu koy ziar. am ñooñu si wetam. loolu day waaw day neex. ba pare ñoom ñoo tëgg làmb ji. waaw te waa parcelle day man de war ay Yékini ak ay Mbita Ndiaye. faga dawul sa yaram daw loolu. entraînement fulla ak fayda ak jom. wax dëgg ne fa yàlla mooy daan état de forme bi Siteu tey gisoon nañ ko génn na keroog gisaat nañ ko tey ci open press bi génn na daw na jaayu na wane na nag instant bi nii pare na waaw xale la am na doole te combat bi li mu doon laaj yépp def na ko bi nga ko gisee tey par rapport ak état yu mujj yi sa xel dal na à 100% ba tey que ne mën na am dara si Modou la. waaw mbër da lay bett quoi parce que man Siteu bu muy dajeeg Papa Sow dama demoon open press am ma ne wax dëgg ne fa yàlla man xam nga dama xaw a yeb si ma ne kii du ma teg sama xaalis si moom mais bu mu ñëwee dafa daan Papa Sow parce que dafa ma bett mais dafay bëre ak champion bu mag boo xamante ne tamit mooy loolu encore une fois man de Siteu ba wax dëgg ne fa yàlla doole ji ma gis nii moom ah peut-être que nag au fond moom moo xam lan la pare ak ndax dafa bëgg déplacement bi gaaw ak yooyu waaye man moom wax dëgg neex duma teg sama xaalis si moom. kon yow ba tey favori Modou Lo nga jox favori. waaw à 100% sax. waaw xanaa yàlla ñëw dañuy wax dëgg na dañuy wax li fi ne. bu yoboo ñu saaga wax la loolu ne mun nañ ma tere waale jàmm gën sax mais moomuñu ko.
man moom bu ma kenn tere Diamaguène dama fa am ay xarit. ndax Samba fa la dëkk moom. Samba fa la dëkk suñu caméraman. voilà te Liis ak Laurent suñuy xarit lañ. waaw moom moo leen foofu. wax dëgg ne fa yàlla. da ngay wax li nga xam moom moo leen nekk mais Siteu mi ma gis ni fi mu teg làmb ji du foofu de. waaw wax dëgg na du foofu moo loo jour tabaski sax day entraîné. mais Siteu entraîné nag xam nga ne koo xamante ne bi combat bi taxawee génn nga dem nga defar ji sa yaram ñëwaat nga dem nga nekk ci. première sortie ba mu defoon États-Unis ba bës dem jële ko. Siteu boobu noonu Siteu boobu wax dëgg neex fa yàlla boobu neexoon na ma mais pas bii. lan moo ci changé. récupération bi dafa des quoi. Siteu gis nga ko bi mu demee jonwaar ñuy naan mu nga noppalu Siteu topp garabu jonwaar yi yor jaasi lu ne mu gor ko fa di daaneel garab yi noppalu ko daaloo foofu garab yi ngay nattee sa doole waaw waay en tout cas sa kii bi benn paa bi nu nga ko tuddee xaj doomu nday Biram Yaasin bi gara ngàtt wata nee na Moodu bu la koŋee boo may tuwul def na fi lu ne gàtt de kenn du moom de taalibe Seex borom leel bu sori mun na lu ne moom tamit ayca mbokk yi mi ngi noonu kon loolu moo nekkoon spécial lamb bi nga xamante ne kon tey mënul woon ñàkk ñu indil leen ko nag waaye fii rek ba li nga xamante ne combat bi day ñëw du ñàkk de 2 à 3 jours ñu ñëwaat ak yéen ñëw ci palmarèsu mbëri ñëw ci parcours mbëri ak wàccaayu mbëri nee naa leen noonu ngeen di àndee ak Médina TV ba jouru lamb ji insha allahu rabbi veyu lamb ji sax dinañ dem kër mbëri ndax combat bee toll noonu nag veyu lamb bi bu kenn sàcc suñu slogan bu leen fa dem mais ngeen dimbali ma rek bu ngeen may yóbbu ngeen yóbbu ma beneen côté ñu bañ laa yóbbu côté bee ayca veyu lamb Samba lañ fay bàyyi moo fa dëkk miin leen mën na jëflante ak ñoom veyu lamb ji dinañ dem kër ñaari mbër yëpp xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa koñ bi waa quartier bi naka lañ koy waajee waaye ñi ngi waaj ay reportage yoo xam ne ay micro trottoir lay doon wàcc si dëkk bi xool gars yi dañuy waajee combat royal bi waaye jour lamb ji da ngeen koy am en direct sur Médina TV 8h ci suba ba minuit ba combat bi jeex ba mbër bi dugg biir këram ñu topp ko ak yéen duñ ko bàyyi loolu nag Médina TV rek moo leen koy may aale ñu bàyyi la yow tamit fekkee bëgg nga si yokk dara su ko defee ñu tàggoo waaw comme li duuf si nag bi xaju ci cin bi lañu wax dañ leen di jox dig daje rek ba beneen yoon ñu ñaanal leen jàmm di ko sàkku aussi ci ñoom ñu ñaanal ñu jàmm di wax ne nag yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu yàlla boole defal jàmm jërëjëf amin acca woy leen topp Médina TV ci programme yi partagé abonné like lenn loo xam ne bëgg ngeen koo wax ngeen bàyyi ko ci commentaire yi su ko defee ñu joxante rendez-vous beneen yoon jërë ngeen jëf